sax ñoom Sonko di wax ngeen di ñuy yeewee askan bi lu loolu. dañu ne te ànd fàtte kàddu la. ànd fàtte la. fàtturu Allah. waaw ndax tey. ma bëgg leen a xamal ni dafa am politique politicienne am politique de vérité kii politique de vérité la ku ci ne ci mag yi deful lii ne mag yi def na leen xamal la waxal de. ku ci ne damaa bëgg mu jóg fii boo ko ci ñi ko fi defal def say bopp ba toll nañ teg ci ñi ko fi teg am na kilifa bu mag yi man de maman si dëgërloo ko te loolu ak naan am ak naan waaye ku nekk sa style ku nekk sa façon ku nekk say raisonnement ana sa muxtali yàlla dama bind wutale la man kuy waxee lex ak ku am problème moom dana bind ko lu am problème ak kenn mu war a teg soxna kii dafa toog na toog ak jur toog kenn ñeenteelu man ko yéen chef d'état yi koy am bu leen wax bu dëgg ma soxla nañ ci nga femme d'état ki wax ko chef d'état dégg nga sa patron ak li gis dafa yàlla mu ne ko soxla mais dama moom baal nit ñi ñuy boole nit ñi ñuy jaxase pour ma mere te di toog te loolu ku doon wàcc nit dégg nga leen wax leen wax xale bu baax waaye bu fekkee nag moom loolu ko doon dëgg la cey chef d'état léegi nag rek ngi jaay soxla la rek sama xel baa ngi jaay soxla te alaaj si ba dee naan te alaaj si dee naan ah góor gi nag commandant gendarmerie ma koy nekk commandant ci dëkk bi kat parce que Sëriñ Tuubaa kenn moom par commandant bu bees bi ci biir bi dama ko toogloo ci kaw la ko fekk waaw te loolu yëpp Sëriñ Tuubaa koy def tey dafa ñëw fii maanaam yéen mu leen a toog ci suuf mu ne ma mun naa tey Sëriñ Tuubaa loolu lay def moo tax nag ah sama jeex la te li ci wax dëgg yàlla kontaan na ci moom. waaye bu ñu ko xam nga nit ñi dañuy bàyyi ba nga dee te kenn ñi nga dee ñi ci des di wax loolu am na sens da ngay wax ci li muy dund da ngay di dund. wallaahi man du question bu waree xaw du loolu waaw dafa mos a jàll moom yàlla moom ko waree jiwlaat ko waree. tey. dama xamante moom leer na ko ni leer na ko ni góor gi waaye day dëggal li ma wax rek soxla kii bu ma bëgg a yegg baat kenn du yow Mbacke. wallaahi.